jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo ko gisandoo ndoonu mbir moomee daal di xew foofee sa Kaolack mu daal di yem ñëpp daal di alamu ñëpp rek ñu ni wax rek borom ñaari tur yi mën na rek moom leen wax na dafa daal di génn àdduna ñu daal di koy suul lekk say armeel mbooloo ma askan wa population bépp génn rek daal koy dindi daal koy sulli andi ko rek ba sa taliba daal di koy taal mu doon mbir mu doy waar ba tax na rek képp ku koy dégg rek doo mën a gëm lu mel noonu ba tax na rek askan wa ànd ak détermination bu mat sëkk rek mbooloo mu takk daal koy génne ba sa biti das koy taal mu tàkk jëppet loolu nag mu nekk mbir mu doy waar mu xamante ne si ne rek moo xaw foofee sa Kaolack ginnaaw rek bas koy woowee borom ñaari tur yi mu doon mbir mu doy waar mu yéeme lool ba tax na askan wi ñu si bëri parce que déggee mën na koo ti dëgg te mën noo gëm lu mel noonu ba tax na rek danga ko teg sa bët rek nga daal di gëm lu mel noonu ba tax na rek ñu si bëri ña ngay laajte lan moo waral loolu ndaxte que ñaari tur lañ wax ne moom la amee ba tax na rek parce que suulee askan wa àndandoo sulli ko daal koy yóbbu ba sa tali ba daf koy fal